duniyaa bari melokaan nu mel ba ngay bëgg a xam mu yor melow kàkkatar soppeeti xar kanamam duniyaa bari melokaan nu mel ba ngay bëgg a xam mu yor melow kàkkatar soppeeti xar kanamam bég loola bew loola wan lak jeg ba ngay sigare ëllëg mu rëppeel la saalit loola yóbbu sa ngëm meloom walay cuub di wan labtaar ba def ci sa xol xemmem nga dugg mu xëy nër mel la seeti sa kem duniyaab waraakoon la kum fooxal ci am poñetam ngay fee ci géejëm mu xëy dettel la ciy tefasam kum jay ba ngay bëgg a kay bew bis mu mbas la ci suuf xoolal ci Firawna moo gaayam yenee ñu nërëm duniyaa du kër barabub yoofeer lu rekk la kuy yoofeer lu war ngaa fanob yóbbal fa ngay xala jëm yóbbal ba moo di ragal yàlla ak di jaamu ko tey sellal sa jëf rafetal sab xol di sàmm sa ngëm looy jëf na yàlla di tax bul jëf ngirum poñet ak mbuux ak mbaboor dax ci ak sellal ci ngay ame ndam bul fob sa yitte ji yépp jox ko àdduna ji jox ko ci aslëf nde moom day worte kenn du ko jam booy daw di jëm si ci moom muy yokk fitna ci yow xar-xar le toog fee di xaar fiiram nga mun na du am loo teggi du tax laa raw fu way mën a jaar xar-xar la def ak ganam xëy dagg ay mébétam àdduna kër la gudul jag dëkk kër-këri tëx ti laa jagal jagalal sa kër ga ngay xala jëm njub ak ragal yàlla ak sellal lañuy rawe fee nekkul ci am ab walab taar mbaate doon ku nu xam Baay Moor taxaw lul bu wax néewee te làqi njariñ day doy woroom xel ya kuy xeñtoo xamay xala xam Baay Moor taxaw lul bu wax néewee te làqi njariñ day doy woroom xel ya kuy xeñtoo xamay xala xam